ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ولي رادهم درا ولي كلم الجنة أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبى أقاسني الحنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبى مدادي وأقلامي ولوني وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبة مدادي وأقلامي ولوني وكلكلي وجسمي لمن لي وجالس والوهبة نويت له شكرا كثيرا كما جنابي واسفي يوم الجوى الأخبار. sant yàlla julli ci Yonent bi santaat Sëñ Tuubaa mi si yaakaar yi tey di si yaakaar yi ëllëg di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ko ñaan si yem di Fall mu du mel ak soxna Mame Issa jërëjëf ci laaj bu am solo bi di leen nuyu bu baax waa académie Minam ak télé bu mag bii nga xam ne mooy Al Mouridiyyah di leen jaaraat bu baax liggéeyu Ahlu Café nag ci mboolem liggéeyi Serigne Touba yi soxna Mame Issa mi nga xam ne mooy borom liggéey bi di bopp bi daa xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daa waxoon doomam ju tedd ja sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba ne leen du ma magi kenn du ma bàyyi kenn du ma nijaayi kenn li fi ne ci man da ngay jaayante ngir jënd ko moo tax soxna Mame Issa xam ne liggéey Serigne Touba mooy njariñ moo waral toolu bi l'islam bi yaatu lool waaye nag moom mu farawoo café gi ku ne xam na ni da leen a boole woon moog Serigne Atou Diagne moom Cheikh Mamadou Mountakha muy liggéey Serigne Touba bii ñuy amal ci koor gi ne leen waa Hizbut Tarqiyyah nañu yor wàllum njàng mi soxna Mame Issa yor wàllum mberne mi lu xeetu ci café geek wàllum ñamu Touba yeeg moo waral ñoo Hizbut Tarqiyyah ñu ànd liggéey bi kon liggéey Ahlu Café yitte ji dëgg mooy fu Serigne Touba woote rek te nga xam ne maanaam war na faa dem rek mu ñëw teewee fa teewaay boo xam ne day taw féexee te bu ñëwee mbooleem loo xam ne luñ fa war a jëfandikoo la moo koy amal di ci liggéeyal Serigne Touba kon Ahlu Café fu ndoonati Serigne Touba rek mu nga fa. comme ni ma ko daan waxee rek fi mu toll nii koor gi bi mu commencé chaque jour ñu ngi segg 30 kilos café 30 kilos café la ñuy segg ci poudre suukar si tamit dañuy segg dañ koy suukaree lu toll ak ñaari sac suukar comme ni ma ko daan waxee rek mën a café 84 litres ndox lay def 84 litres ndox. léegi litre mooy potu ndaa léegi 84 litres ndox li koy segg ci poudre café mooy ñetti kilos yi café bu fekkee ndoxu Touba la maanaam bu fekkee ndoxu Touba la mooy ñaari kilo libre bu fekkee ndox mu neex la mooy ñetti kilo boo ko seggee ba mbana gi àgg day nekk 84 litres ndox kon ndox bu neex ñetti kilo moo koy segg ndox bu naqari ñaari kilo ak libre 30 kilos yi ñuy segg maanaam bu ñu paree danañ desal ñaari mbana yoo xam ne réserve lay doon ndax mboolem Baye Fall yi nga xam ne dañuy ñëw fii ci ndog yi di indi ay ndogu bu ñu ndax Baye Fall yi ñoom ku ne xam na ni bu ñuy togg seen ndogu duñ ko ñam duñ ci mos xorom duñ ci jëfandikoo mbooleem loo xam ne day jëm ci sëriñ bi waaye bu ñu indee seen i bool ba tudd yàlla ba pare ba wàcce ko fii teg ko dañuy ñëw fii nga xam ne mooy wàññu café gi ñu daal leen di dëlaleel ci café Sëriñ Tuubaa gi nag ñu berndeel leen ci kon ñaari mbana yooyu nga xam ne moom leen réserver bu ñu ñëwee moom leen di servir jox leen ko addi Maam Cheikh Ibrahima ndax ñoom kat ay jàmbaar la noo waral ñu leen di réserver loolu kon li ñuy segg ci café dana ëpp ñaari mbana waaye ñaari mbana yi Baye Fall ko déedéet dara du manqué chaque jour danañ segg 30 kilos waaye bu fekkee vendredi moom li ñuy segg dana jege 40 kilos ci café waaw ndax mboolem mi ñëw ndax comme ni ma ko daan waxee rek mboolem li wër jumaa ji wala ku ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa gi fas nañ laa yéene berndeel ci café Sëriñ Tuubaa gi wala fas naa laa yéene berndeel ci mboolem ndog yi fii defal café gi nag mooy tawfeex ndax Sëriñ Tuubaa na ma ko waxoon Cheikh Salim Mbacké ne jàng xasida ak naan café dafa bokk ci mandargaam yoonu murid kon ku ngeen gis muy jàng xasida di naan café bu leen nattal ne kooku murid la kon moo waral ñuy jëfandikoo café gi mooy base waaye mboolem xeeti bernde yoo gis rek ñamu Touba dañ koy defar fii ngir terale ko talibé Sëriñ Tuubaa jërëjëf ñu ngi sant bu baax di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér Mbacké amuñu fayam moom ak dundam mooy suñu tawféex ak yàggam fi mooy suñu njariñ comme ni ma ko daan waxee ndax Sëriñ Tuubaa kat nii la ko daan defee ci njaareem moom mu ñëw di ñu ko defal kon Mbacké na fi yàgg lool te wér mi ngi toog di teew xew xasida yi ñu ngi fii di liggéey Sëriñ Tuubaa
mu ñuy dégg ñu koy gis yàlla na fi yàgg loolu te wér ci doole Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Massamba Serigne Touba mas na ko woo ca Njaareem na ko ndax manees ngaa defar kafe ak suukar ba manees koo naan nee na Serigne Massamba ne ko est-ce que Mbàkke Balla mu nee na ba mu ko defee rek ci tënk ba indi ko Serigne Touba dana ko Massamba xel ni kaas nee na Serigne Massamba daa xel ni diggi kaas Serigne Touba na ko na fees ma fàggul leen ci taxum àjjana na ko nag sama naaru góor wii di café ku ko rusu ta war rusuma laa teral est-ce que xam nga ni kaasu café bu ñu la ko xellee yow murid bi wala yow jullit bi nga tee ko ne bismillahi alhamdulillahi la si saqaana xayra sarabin wala xiddaa waqaana mbaa xam nga ne lu newoon ci yow ci tawat sëriñ bi dindi na ko ci café te loolu Sëriñ Tuubaa da ko wax soxna si gaawaan kon loolu mooy tawfeexu Sëriñ Tuubaa ñun nag comme ni ma ko daan waxee rek dañuy toog fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di dundug Mbaye Fall nag di toog di nos ci xasida yenn saa yi ñu guux café bëgg ñun loolu la ñu dund ku ne xam ne ne ku gis mbégtam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne murid daa war di belli di bég kon nun Fall noo ngi sant di bég di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ñun daal ñu ngi jëfandikoo ci soos yi muy Baye Fall ñu ngi nos ci xasida yi di jàng alxuraan mboolem ñam ñun dañuy nos ci clim la ñuy tëdd ndax Sëriñ Tuubaa ci oto yi rafet la ñuy dugg ay murid ngir Sëriñ Tuubaa ay jasneer la ñuy sol te ki ñu ko defal mooy Cheikh Ahmadou Bamba kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla fekk loolu te wér ci doole Cheikh Fall. nan café ak jàng xasida dafa nekk ci màndargam yoonu murid daf cee bokk man nag maa ngi yeroo ci keppaaru soxna Aysatu Gaawaan du Cheikh Ahmad Bamba nga xam moom bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi mu indee café gi indil ko murid yëpp sërite ñu di ci barkeel di ci faju di ci saafarawu nga xam ne suñu amee naqar café Touba la ñuy àndal moo ñuy giifal suñu bégee café Touba la ñuy àndal suñu feebaree tamit café Touba la ñuy fajoo moo xam ne mooy sunu naan gi gën a riis ci yoonu murid bi mu dikkee Serigne Touba bi mu jógee Gabon jële ko fa doomam jooju soxna Aysatu Gaawaan la ko jébbaloon man nag may roo ci keppaar ko soxna Aysatu Gaawaan googu nga xam ne ndigal li nga xam ne moom laay séddalee café gi ci moom laa ko jële ndigalul café gi axlu café ci moom laa ko jële waaye teewul nag fédération la boo xam ne ay daayira Maam Jaara la lëkkale ci biir réew bitim réew muy international nga xam dem na ba nekk ONG Ahlu Café Touba léegi waaye nag base bi moom mooy café gi ndax café gi ci lañ njëkk a tàmbalee liggéey bi ndax bañ jógee doon Ahlu Café rek ne Ahlu Café mooy jaami daayira yëpp daayira bu nekk rek ñun mën nañ laa liggéeyal topp ci sa ginnaaw lañu sëñ bi dimbali woon ndax dañoo nangoo topp ci ginnaaw ñëpp ndax Ahlu Café tamit amul xeej ak seen ñi ngi ànd ak ñëpp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa bépp xew-xew bu xew ci yoonu murid wala ci diine ji te ñu yëg ko dinañ ñëw tàngal café dem def ko addi Sëriñ Tuubaa fii ba Tiwaawoon ba Njaasaan ba Laayeen fépp rek foo dem rek da nga fa fekk Ahlu Café lañ fay def nag mooy ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek lañ fay sàkku di ñaan képp koo xam ne rek jàpp nga ci liggéey bi ndax liggéey bi ngërëmu Sëriñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku di ñaanal Sëriñ Muntaxaa Sëriñ Basiru mu yàgg fi lool te wér yàgg jiite liggéey maam bi fu mu ci bëgg a egg rek mu egg fi nañ ànd ko moom di ñaanal Hizbut Tarqiyyah bu baax a baax ndax na ma ko daan waxee rek ñoom ay référence lañ mënuñoo ñàkk ci yoonu murid man saa su ne rek yoon bi moom roy moo fi nekk ak romb soo gisee lu baax nga roy ko soo gisee lu bon nga romb ko man nag ñoom dama topp ci seen ginnaaw rek di leen roy lépp lu ñu def rek bëgg naa ko ndax ñoom yoon wu jëm ci yàlla rek ci lañ nekk moo tax man maa ngi topp ci seen ginnaaw rek te saa su ne mooy samay kàddu te muy nekk lu dëggu ci man mu doon nit ñoo xam ne ni ma bëgg la ñu ma naw lool ma naw leen lool bëgg leen lool te ñoom xam nañ ko ci ndax jaxasoo nañ ba doon benn wax dëgg yàlla maa ngi leen sant di leen gërëm يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا